asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki doomi réew mi maa ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla suñu borom dool ñu sutura sàmmal nañu suñu réew mi musal ko ci bépp fitna di soññ sama bopp ak képp kenn ci ñun moo am taxawaay bu wér ngir aar suñu réew mi nga xam ne mi ngi dëgmal ci fitna ju rëy joj yàlla bu ko yàlla dogal waaye bu agsee kenn du jamono mucc loolu la koy mën a fànq mooy taxaw jonn fàtte lépp ba jéggi ko ndax yitte bu dee yaa rek jàmm fa nekk te fii réew mi toll ci ay yàqute ci ay jikko ak luubal ci ay alal ak salfaañe ay àq ak yelleef ak jëfe maate jaay doole lu ci nekk diine ak ngor mayewul selang lu ca ak toog di ko seetaan xeex ko ci bépp anam bu warteef la bu wér ci diine ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jàngal ni képp gis ab safaan ci yéen na ko xeex ci kàttanam ci làmmiñam wala ci xolam fii réew mi toll àdduna bépp teg ñu bët ngir koom ak xéewal yu bari fi yàlla suñu borom wàcce te ay saay-saay bëgg a lëkkaloo ak ñoom ngir xañ ñu ko loolu xeex ko wartiif la ci anam bu nekk xeex boobu nag la ci gën a gaaw ëpp ci ak mucc gën caa bari njariñ te gën a néewi lor mooy askan bépp màbb buur def mobilisation générale ngir war àdduna bépp ni lii du jàll askan wi ëndu ci tey ñaawlu doxalin fi nekk kon woote bi ajjuma bi ñu jëm le 10 février 2023 ci département Mbacké askan wi ba war a génn góor ak jigéen mag ak ndaw mu doon taxawaay boo xam ne ci département Mbacké dana gecceel ba amoon ci Kër Massar loolu nag mooy ne ajjumay Tuuba dafa war a gecceel dibéeri Ndakaaru kon na ñëpp génn bu kenn toog di tànku lay su jóg jotee ku jekki toog ñu far ko yey